jërëjëf sëñ Thierno ñu dellusiwaat ci wàllu njàngum xasaay bi nga leeral nga sànq ci biir wax bi ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba fonke woon ak it ñun ci daan soññi ngir ñu def ko ci njàng mu sell kuréel ba nga xamante ne ñoo ko daan jàngal xasaay yan mooy soññe yi nga xam ne di dégg ngeen ko mu tukkee ci ñoom te mën a dellu ci ñun ñi nga xamante ni ñëpp yitte woon nañu xaside yi di ko jàng ak di ko toppatoo. fonkeelu njàngum xasaay ci Sëriñ Tuubaa de moom daa la jox yaar yëf yoo xam ne lu ci ne jar na gën ko fee fonk ndax benn bi ci sëñ Xaali Sey laa ko dégg te dama jóge fii dem màggalu sëñ Mbàkke soxna loolu sëñ Yaay maa ak sëñ bi nu bokk nekk ci saal bi sëñ Xaali Sey ñëw nuyu joxe loxo toog ma ne ko yow yaay góor gi daa woo nuyoo noonu yow foo ma sa ñem ñëpp xam ne yaa nga fa nga dikk rek joxo seexal dikk nañu ne mënonoo bëgg ma ne ko léegi ca buntu ba def na nga daal mu dem jàng fa asiiru jàng fa wafal googu yi xam ne googu ñu naan tofatu wolofal bi dikk soog a nuyoo na nag jàpp naa ca waxtaan ak keroog nettali na fa nee na am na bis day ñuy jàng la wax waxagut booba ñuy jàng waaye dana leen wax mais nañ ci gannaaw sàkkite sëñ bi ne ci biir sëñ bi daal di fëgg foofu naa nañu toll foofu man na ko man a Xaali Sey de man a ak kan man na ko ak sëñ Mat Touré Gumba doon sëñ Gumba Touré man a ak kan man ak sëñ Moodu Tasrif Sugu moom Seex Yéri Waala man a ak kan man ak ku ñu wax Mat Lamin Gay te neen nun dong nga woon waaye ñeetuma ak kan kat man ñeent ñooñu mate si ma nga fa biti waaye fa lay ma te boobu nun ñeent kat mu ne yéen a nekk foofu yi di ma nett li ma wax sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko waaw kay Mbàkke mu ne baax na agsi dem ko fii si maa si ba nga mooy àggal na suuf maa ngi suuf mu ne damaa bëgg ngeen yëngu ci wax ji mooy man ñu picc nag ndax mën naa wàcc fa laax yaay donc rek ñu ne ko déeri bàlla ci xel daju mu ne man mii wax ji kon man maay picc yéen ñi koy nett li yéene laax yi ña koy dégg ba mu jaral leen di ñàkk seen alal ak jooy ñooy dunq sax leen ci loolu lii rek bu ëllëgee fu ma jëm boo leen xasaay yi yóbbu ko bokk na ci fonk xasaay yi tamit daana wax ne ba ñuy jàng xasaay bu kenn waxtaan ndax waa kaw dañu koy déglu te boo leen bëggee tànqal ba dox seen digg ak seen déglu kat dañ lay fab sànni ci àll mas naa am ci defa goo xam ne bii ku baax la sëñ bi toog ñuy jàng keneen dikk làmb tànkam rek waxu ko dafa laam tànk tuuti rek mu geesu mu déy ko rek ne ko nangam nangam sëñ bi dafa daal di tàng daal bu ngeen bëwut ñuy jàng xasaayit ngeen di ci jaaxale yeneen wax yu bokkatu saa wax de ku ko ci bëwut de dees na la ma sa jaxale si sawa waxtandi ko leen yooyu malaayika yi dañ koy déglu te bëgguñu ku yàq seenu dégg loolu xam dañ la ca tega moom daanañ jàng moom yàgg mën a ñot kit yëkkati loxo yi di jóg ci xamul fu mu ñëw lu ko buntu bi jege du ko xam sëñ Modou Dia doomi sëñ Mamour Dia nettali na ma bis loo xam ne nee na am na jàng yoo xam ne bis gaa yi toog naa ko sëñ Massamba xam naa ñooy jàng yu neex noonu di jàng moom yàgg mën a ñot ket romb leen ñu defe ne mu daal di génn buntu kër di ko fekk jël suuf bi nga xam ne boobu jumaay jël ñu ngi fi jàll ay xeer ak suuf su rafet soosu nun donge yëpp noo ngi tëdd ci kaw mu romb ni di wër jël ba mu yàgg mu di ko ne asalaamaaleykum moom sëñ bi nu ñokket gone yi nag ñee am na ñu xamuñu ko ndax daal loolu rek kenn ñee ma nag xàmme naa ko may mu ne ma gone yi moo na ko laaj mu ne ko Mbàkke mu ne waaw am na buntu kër sëñ bi man de damaa bëggoon a duggaat ci kër gi taxaw buntu ko ma janee maa nañ ñokket waaw wut si ko dikk ba koo woomat mu daane déedéet daal sama doxal rek moo wax loolu nee maa jiitu ba dugal ko ci biir kër gi bu ñu duggee ci kër gi fekk kees gaa gi fees gën ñuy jàng ñu soog a jóg xam ne moom daana jàng moom yàgg mën a ñokki jékki ci loxo di taña ñu di ko kar ba mu àggaat suuf bu diisee ne waaw lii ana ko wax lii wax ji ana ko wax ñu ne ko loolu day bàllaay sa yaa ko wax mu ne lii maa ko wax sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw bàllaay sa mu ne kon ne ndax yàlla la kon ne ndax yàlla la kon njàngum xasaayit dara lu toll ni moom njàngum xasaayit yi ci wax yëpp du waxi rajo waaye am na ku baax ko may nekk ne ma sama fekk may jàng mu xool taxaw saa gannaaw ba mu yàgg maa jàngee bàggal mu waaw kay may ñaan tàllal samay loxo ba ndaxte mënu ma looloon def
ma ne ko damaa jàngit ba noppi di ñaanal ñu bismillah xam nga li ngay def nu mu mela ko ko di balaay si mën nañu mel ko yorub junni di fekk boromum suuf ba borom tànganaan ko nan ko wéccee man li ma ci wax yow xamoo ko ba di ko wax mënoo ko it ba di ko wax tàllama ca wax lu ñu nangu la positif bëgg nag am na waaye jëlatul tàllal ay loxo la ma ci ñaanaa ca lu ñu nangu te loola doy na yéen ngay jàng yi rek leen ci wax waaw loolu nag tey wa certitaabatii ke kulli mursili kenn mosu koo dégg waaw yenn bayit wu nekkat si sama xasaay yi na yor daraja yeneen loolu la wax borom te lu wax borom mu def yaa man waxatal yi ujur aussi yow nga xam ne may nga ma yoolu ku ñu yónni day ñaan naa naa ci biir yooyu yi mooy xasaay yi benn bayit bu ne na am daraja yeneen kon xasaay moom lu toll ni moom daraja amul. kon lii mooy waxtaan bi nga xam ni indi woon nañ ko te amoon ko ak sëñ Thierno Mbacke Gelongal di doom ci sëñ Omar Mbacke moom sëñ Mbacke Ibra di sëñ Mbacke Kajoor. mooy jàngoro yi nga xam ne dafa nëbbu feeñut